bi deful won ni mu def ci football kon duñu dem ci profil bay gagné coup kon Michel directeur de cabinet mon frère ma ngi lay sante bu baax dina gëreum nga santay ñu baax le ministre Bakar Ba sante bu baax le président de la république parce que mom moy joxe dogal yi moy tan ñi nga xamné ñoy jité sport bi kon bës bi bës bu mag la ci tarikh ñu ñaan ñu sante ci yalla bu baaxa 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 baax di leen gëreum ci seen téway bu ñu sañoon coupe bi ku nekk ñu jox ko nga téé ko fon ko photo wu way nak ay la yoon loolu mu ñu nekk man nak ngeen tan ba nekk seen njiit ba nekk seen maire kon bu ma ko yare rek man na ñu ku nekk yore lamp ma leen di sant bu baax di leen gëreum di ñaan yalla yeneen nit ku ñew fi ba coupe du monde bi ñu dem yalla man na ko seen yalla ko man ci barka ci nekk yalla man na ko ñu ñaan ci ñaan na leen gor gor waye ñu xalé yi yore pago yi ak may football yi na ngeen gor gor ku def basket na nga gor gor lu ku def basket na nga football na nga gor gor lu ku def lamb na nga gor gor lu xam ngeen ne man yeen la fi nekkal bi su la pour la jeunesse de Boundiane et je serai à vos côtés pour toute victoire inshallah rabbi ma ngi leen di sant bu baax di leen gërëm monsieur le président ma ngi lay jox kaddu gi nga santal mo wal bu jàng jërëjëf jërëjëf.